dikkati naa am ku wayoon réew mee ko neex turbine yéen a kaay ne ko moom laay wër jëlal sees nga toog janoog sénégalais yi teex may reeti xam ne la nga wayoon daal mooy dëgg réew mee ko neex te day gën a neex fii ñu jëm ci présidentielle bi yéen a kaay bi de média bi naan man fi mu ne Sall ngaari lam toora Bourguédé bu boo nag waajal bu baax a baax ndax élection yi gaa yaa ngi ñëw ñen ñooy ñëw yéen a kaay bi naan man waa fi fanweer ak juróom ci candidat lan yoo xam ne ñaabari fas yéene dal ci kaw président Macky Sall mooy seen sabab Sall ngaari waajal ma ni la gaa yaa ngi ñëw dal seen kaw xale yi am fit fanweer ak juróom ci candidat taxawal nañu fi te sabab gi moom moo di daal di defub say takku nag ba mel ni sayub naanaa naan Sall yaa ngi ñuy xool fii moom démocratie nga fi doxal lu ko mooy lambaay ñaaw sa kaw rek ñu fas yéene soobu ci combat yoo xam ne maar day taali ba ca njëkk ci xeex bi moom moo di tabinuk Sénat nga xam ne Sall def na ko te mbir mi nag jaarul yoon vox populi naan man fanweeru juróom candidat yi fit nag la ñu daal di wor doo rangoo ko fas yéene soobu président Macky Sall weñ loxoom naan kon élection yi na ñëpp bokk bu kenn manqué opposition bi nag fas yéene taxawal ab force politique bu metti boo xam ne nar na yéene ñoom it tegal président Macky Sall lu mitti waay taxawu bokkul dàq nañ ko acca PDS bokku ca dàq nañ ko acca Cheikh Tidiane Dièye ne fanweer ak juróom ci candidat ci élection présidentielle yi ñoo taxawal fit gii direct news mel ni ku naan man présidentielle mani la gonee koy dëkk waaye ma nga koy daan coow li moom moo di weñ wa ca pëndub teen ba coow li nekkatul kuy bokk ku dul bokk waaye coow li dëgg-dëgg mooy ndax élection présidentielle yi dina am ci mim réew yéeni kaay bi naan man fan yi yëpp ku yor noppi gar mi day xam nga ne wàllu dàq élection yi ñu ngi koy laam-laamee di ko ruumandaat ndànk ci réew mi opposition bi wax na ci gaay yi ne teg tey jii nag nguur gi moo ci wax jaaree ko ci Souleymane Jules Diop tey nag laaj daal di samp ci la wolof daan tàmm wax ne naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkel bi la ko déggee mbaadalul Souleymane Jules Diop yéeni kaay bi naan man lu ne am na ci présidentielle ba mu dooree 1963 ak tey ci réew mi fukk ak ñaar ñuy tëggi élection diggante 63 ak 68 xam ngeen ni lu bari am na fi 88 93 opposant bu mag ba Wade jàppoon nañ ko fa 2012 ay bakkan yu bari rot na ci réew mi mësta tax ñu dàq élection ci réew mi tey jii bëgg a jël coowal Ousmane Sonko bii bëgg ko defub lay dàqi élection yéene kaay bi naan man ndax xel mën na koo nangu ndax nag ñi nga xam ne dañuy sabab dàq gi di ko ruumandaat ak di ko wax ci suuf seenug yéene du Amadou Ba mii daal di rucciku ci élection présidentielle yi mbaa ñu rocc ko ci réew mi ko liggéey naan man moom Souleymane Jules Diop mi wax ci dàq bi moom it daal dinay xam ne ni bu mbir yi continuer nii Benno Bokk Yaakaar jël lay am mëkk suuf 24 heures yéene kaay naan man moom Jules ci boppam moo wóoluwul Amadou Ba nee na nag Amadou wanul sénégalais yi ni bëgg na réew mi fi mu toll nii waa Benno am na nu njàqare ci moom ma nga naan kon bari nay qualité waaye lim ñu wan ci boppam moo doyul te lii bu wéyee opposition bi ma ni la ku ngembul dëgër mën ngaa jël réew mi les fa yéene kaay naan man moom Souleymane Jules Diop ma nga naan Amadou Ba dafa war a dem ci nit ñi wax ak ñoom la ñuy ruumandaat ci biir Benno Bokk Yaakaar mooy mbir mi bu wéyee nii ñàkk fa yàllaaw mooy am coow li mooy Amadou Ba ci boppam moo dalalul xel yi le point ak ci naan man bés bu ñu dàqee élection présidentielle yi laaj bi mooy kan moo cay gis boppam moom Sall ngaari 2024 nee na bàyyi day bàyyi Souleymane Jules Diop ne pareeguñu ñoom Maodo Malick Mbaye naan kon dialogue rek lu ko mooy lambaay ñaaw fit daal di taxawu Sénégal ne cell ci coow li réew mi kenn déggu ko Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou naan ñoom élection présidentielle rek dàq élection moom duñ ko nangu ci mim réew las yéen a kaay naan man moo ne day tul yaa ngi bëri ci Amadou Ba ba maar day taali Abdoulaye Bibi Baldé ma nga naan Amadou Ba ci boppam dalalul xel yi booy ak ci naan man moo ne gaa yaa ngi koy wutal ay parrainage ba fi mu toll nii Salif Sow DG ASP daal dinay renforcer Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru jébbale ay financement soxna yi diggante Ndakaaru banlieue bi collecté it ay parrainage ngir Amadou Ba taxaw ngir Amadou Ba am ndam ci réew mi tribune yéene kaay naan man Cheikh Diouf directeur des infrastructures aéroportuaires daal dinay jébbale ñetti junni téeméer ak ñaar fukk ak benn ci parrainage Amadou Ba ca Sandiara Birima Ndiaye daal di soobu ci élection yu Amadou Ba yi diggante ambulance ak wàllukaay ngir soxna yi l'évidence yéene kaay naan man ñee nga naan Amadou noppal doo am ndam waaye ci biir Benno am na ñoo xam ni ba tey gëm na ni élection yi day am te ña ngay jàppale Amadou Ba Maïmouna Sissoko xuma daal di koy baleel diggante Fatick Nioro ak Kédougou moom jiital mouvement national bu enseignant républicain yi daal di mobiliser jàngalekat yi ci ndaje ki panel yoo xam ne am na ci diwaanu Fatick googee gannaaw bi dem nan Nioro gannaaw bi ñu daal di dem ca Kédougou fexe ba boole doomu gox yi ñu doon benn jiital Dakar dem dikk di meeru Kédougou Ousmane Sylla teew fa Aïssatou Aye Ndiaye mi nga xam ne moom lañ dénk parrainage bi foofee teew fa xiiroo ngaayoo daal di dakk ca googule gox Mamadou Saliou Sow ak njiital Dakar dem di Ousmane Sylla joxante fa loxo coow li jeex benn yéene am moom moo di fal Amadou Ba laas yéene kaay naan Amadou man xanaa déggoo ni ñam koy tuy moom Amadou Ba te ci seen biir coalition lay daal di jógee tribune yéene kaay naan kon opposition bi ci boppam ngembul nañ ko laas naan waa biir coalition bi amuñu yaakaar ci moom yor yéene kaay naan man en tout cas magistrat yi fi mu toll nii ña ngay ñaxtu ci suuf ñoom Le Soleil
naan kon Sall ngaari di ñaxtu la nga xam ne Israël ma ngi koy teg Palestine te di xam le ni nag solution war na caa mën a am l'observateur naan kon boobu réew mi metti na fi mu toll nii xaalis ci boppam moo amatul ci gafaga trésor public ci boppam xaalis nekkatu fa njaaxle daal dinay judd ci réew mi Momar Ndaw ne ñun dénkoon ñu saafara coowal location ci boppam ñoo mujjee am jafe-jafe amuñu personnel amuñu bureau libération yéene kaay naan kon waxtu woo Ousmane Sonko nekk ci guddi gu bër setagul fukki fan ak juróom-ñaar diggante CEDEAO ak Sénégal war koo yeewi wàlla kos naan bu dara sedd Sonko candidat lay doon war a du yomb tribune yéene kaay naan man Baba Diallo njiital ASER daal dinay xam le ni boobu ñu ngi ci taal lamp gi ci Sénégal gi yëpp fii ak 2025 lu toll ci ñaari téeméer juróom fukk ak juróom benn ci gox daañu leen leeral juróom ñeen fukk ak juróom ñett ciy dëkkaan ay mini central wal faa taxaw lu toll ci téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom ñaar ci ay réseau ñu daal di koy raccordé lu toll ci ñaari téeméer ci kilomètre ci wàllu courant ñu daal di koy taxawal diggante 2018 ak tey ASER fas yéene dëkkaat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réewum Sénégal courant di fa tàkk ca dootul fayati loolee mën a génnee sénégalais yi ci lëndëm tribune yéene kaay naan man njàqare mënta raw Sénégal li muy dund ci màngaan gi moom Sénégal nag léegi moom moo di yoon wi nga xam ne xale yi fa la ñuy jaaree di màngaan bàyyi nañ Libi bàyyi Maroc léegi Sénégal ci boppam la gaal yi tëmbee di dem di màngaani yéene kaay des médias bi naan man fi mu ne deuil national moom la askan wi di sàkku président Macky Sall amal ko ci réew mi ndax faatu gi daal dinay bari ba maar day taali libération yéene kaay ne ko déet barki démboo njaay gaal gi nga xam ni bàyyeekoo na bar ñi daal di suux fii ci gàddaay ba tey néew yaa ngi tàmbalee teer ñett ci ay néew daal dina ñuy wàcc fii ci waaxu Ndakaaru yi ñaari daal dina ñuy feeñ ci jàmmalaay benn bi daal dinay feeñ ci déeni géej terewul xale yaa ngi dem ndax marine bi ci ayu bés bii dong ñeenti téeméer ak juróom-ñett ci màngaankat yu nekkoon ci gaal daal di leen di wàññi ñu daal di sooyowu dem seeni kër ak lu mu metti xale yi yegg Barça wala ñàkk seen bakkan gënal na leen toog ci réew mi laaj bañ war a samp dëgg-dëgg mooy luy problème bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm